politique loolu la ñu wax ci biir parti bi dem leen bindu ci liste électorale yi ndax fi mel ni Touba Mbacké rek Touba Mbacké gii rek bu jeunes yi demoon bindu man léeg-léeg damay ragal dem Touba Mbacké noonu la amee fépp ci Sénégal nag noonu la amee fépp ci Sénégal su ma demee ziyaare Kaolack gis ngeen soppi ko meeting ndaw ñooñu nag dama misaalu Touba nee nañ 400 000 électeurs la ndawal Touba bu ñu inscrire woon ñoom ñëpp rek kon dem leen ngeen inscrire parce que la révolution est en marche malgré les difficultés de début de pouvoir et cette révolution va changer radicalement le Sénégal cette révolution va nous conduire fi nga xam ne moo ñu manqué woon depuis 65 ans cette révolution elle est la vôtre vous la jeunesse du Sénégal elle est la vôtre vous les femmes elle est la vôtre vous les agriculteurs vous les pêcheurs vous les transporteurs bref c'est la révolution du Sénégal pour les Sénégalais par les Sénégalais nous allons lever tous les défis ensemble maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen souhaiter un bon retour chez vous asalaamaaleykum wa rahmatullah